أعوذ بالله من الشيطان الرجيم وإني أهزها بك وسريتها من الشيطان الرجيم ربي أعوذ بك من حمزات الشياطين وأعوذ بك ربي أن يحضرون والصلاة والسلام على رسول الله سيدنا محمد وعلى آله وصحبه ومن والاه بقي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته بقي سنيو بول سوبا نيوي تي باليغي تي صحابة الكرام dañu war waxtane sayyidina ali ibn hafan radiyallahu anhu nekkon ñettelu khalifa yunus bi sallallahu alayhi wa sallam mom sayyidina usman ibn hafan bayam tudon abu afan wajiramu jigen mi ngi tudon arwa bint Hurayz Yalla suñu borom dogal na mu denc ci dundam juroom ñetti soxna waye dajé wuñu ndax am ñum dencion ku ci melni Naila xamne ginnaw laata muy dugg ci l'islam dako denc ap nasaran la won manam chrétien amone sonu suñu don wax ki ci ñëkkon moy Naila bintu Farafisa amone Umu Kalsum ci soxnam yoy ibnu muhammad moy do muhammad amone kuñu wax fatima bint al walid amone yit ruqyatu bint muhammad sallallahu alaihi wasallam amone fahta bint ghazwan amone umm al banit al banin bint unayb amone umm amr bint jundub kon ci dundam denc na ci juroom ñett soxna mom sayyidina usman ibn affan ay domit amon na ci fuk ak ben ci yenn riwaya amon na dom ju ñu wax abdullah mi raqiyatu mako jurun raqiyatu ibn muhammad amon it ben abdullah bo xamne mo ñoy abdullah bu ndaw abdullah asghar amon na amr am khalid am abban am maryam am walid am sa'id am umm sa'id am arab am amon abdul malik aga Aisha kon li la mon ci ay dom mom sayyidina Usman ni nga ne aduna ci 574 juromi temeri at ak jurom ñaar fuk ak ñet ak ñent ginnaw yent yalla Aisha mi ngi genn aduna 656 ginnaw bi mu defé ci khilafa gi fukki at ak ñaar wutu sayyidina Omar ibn al-Khattab radiyallahu anhu mom ñu ko doon dakantale zunoreni ndax dafa denc zunoreni moy tekki ñaari leer yi borom ñaari leer ndax dafa denc ñaar ci doomi yonnti bi sallallahu alayhi wa sallam muy ruqyatu ak umu kalsum yonnti sallallahu alayhi wa sallam dako may ruqyatu ginaay bimu tassé ci bimu tassé ak doomu abul habb ba non seuyal sidna usman yonnti bimu may ko ruqyatu ñu am doom ji tuddu abdullah roqiyatu genn aduna mu jur rakam ja may ko ko muy Umm Kalsum koku it abdir mu genn aduna Umm Kalsum mom sax motax sayyidina usman fekkewul xare badar manam demutul ndax dafa febaron yoonte bi ne ko comme sa soxna dafa febar da ngay tok nga xol ko sallallahu alayhi wa sallam motax demul ca sayyidina usman fekkul xare badar manam demu ca won ndax soxna mo febar yonent bi jox ko ndigal mu tok ngir meuna xol soxnam kokay bimu genné aduna yonent bi ne ko ma ngi lay watal na suma amon benen dombu jigen mayat lako on sayyidna usman fofu la jaar ak sayyidina muhammad ndax sayyidna omar ak abou bakkar ñom dañu jël seeni doomi jigen jox yonent bi sallallahu alayhi wasallam waye usman mom ak alin yonent bi mo len jox ay soxna jël ci ay doom jox na ay soxna mom sayyidna usman ko am tarikh la ko am jar lol ci l'islam ndax bimi duggu ci l'islam sax sayyidna abou bakr moko mo wax ak mom bu duggu ci l'islam moko convaincre mu nekkon commerçant bu mag bu nekkon makka nekkon ku bari khales mo oppor khales ci sahaba yi ndax su don tay nga ne ab milliardaire la won te yep yewen non lol ci alalam ko yewen non la ci alalam mom wutuna yonent bi nak wutuna sayyidna omar ci contexte bo xamne bu xawna jafel ndax fekkon na arabi tambali tukki
am yeneen idée am yeneen i xajat am yeneen i idéologie. Ci la it secte boobu ñuy tuddee al shia, maanaam chiite yi ci lañ tàmbale woon di génn. Maanaam l'islam amoon na ay courant de pensée, ay xalaat yu wuutee. Loolu méttiw na trop ci moom, ndax dafa fekk l'islam it am mbooloo, duggante bi it arab yi duggante gi yeneen xeet yi ba am yeneen xalaat. Bu ko defee nag loolu lépp nag tombe woon ci ak xilaafam, ba tax taxutoon mu yomb lool. Bi mu dikkee it moom Seydina Ousmane indi na ay innovation yu bari ci doxalinu l'islam. Ndax baytul maal bi nga xam ne moom la fekkoon Omar def ko yokk, gën ko yàqal, def ko li ñuy wax al waqf, muy fondation boo xam ne ba léegi sax mi ngi dund. Moom Ousmane dañ koo rey, waaw dañ koo rey comme ni ñu reyee Seydina Omar. Dañ koo rey moom tam Seydina Ousmane ibnu Affan. Moom ñu ngi ko rey le 17 juin 656 ca Medinatu Nawar. Benn groupe yéefar ak ay julit nga xam dañ koo kompolo rey ko, ndax ñàkk ànd ci doxalinam nim doon doxali xilaafa gi ànduñ ci woon. Ka nekkoon ca bopp ba ka ko rey mooy Amr ibnu al Hakim ibnu al Hamiq. Ñu jóge woon ca ay barab yu wuutee ca Iraq ak Égypte lañ jóge woon ña ko rey, ca dëkk bu ñuy wax Basora ak Égypte ak Kuufa ca Iraq. Li naqari woon ci moom nag liñ ko doon bokk na ci liñ ko doon li naqari woon ci moom mooy liñ ko doon jiiñ ne ni mu yore nguur gi neexu leen, ndax dafa tàmbale woon di bi mu toogee ci xilaafa gi tàmbale di changer gouverneur yi. Ñu ko toogaloon ci gox goxaan yi moo leen di changer di fa teg ay ñoñam. Xam nga nit moom boo tàmbale laal ay interem rek foofu nag mouvement dimbal bi tàmbale ñu contesté. Baytul maal bi ñu ne daf ko maanaam alal ndimbal gi Seydina Omar defan foofu di baytul maal, ñu ne da ko ñu ne da ci am parparloo di ko jox ñu ko neex di ko jox ay àndandoom. Yooyu yëpp nag ñu koy naqari, ndax ñoom demoon nañ ba seen dund métti ñoom waa Kuufa ak waa Basora. Ñu dund na bu métti, ñu ne nag kenn te ko leen dund métti boobu ku dul Seydina Ousmane. Ñu daal di kompolo seen biir ak yenn sax ci ay julit yu doon woote ay julit waaye ay naafeq lañ. Ñu kompoloo ko daal di jóge ci ay dëkk yu wuutee, joxante rendez-vous, ñëw assiéger maanaam wër kër yonte yàlla Omar. Def nañ fa 40 jours yoo xam ne dañoo assiéger këram di def ay mouvement d'humeur maanaam di contesté, waaw di wax ne Ousmane tekki ndombo tànkam, waaw di wax ne Ousmane tekki ndombo tànkam. Yàgg nañ fa loo sax, def nañ fa ñeen fukki fan ci foofu di wax loolu. Waaye Seydina Ousmane dafa wax ne moom bis yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon na ko xadis boobu suñu yaay Aïcha moo ko nettali, mu ne bés yonent si yàlla Mohamed ne ko yaa Ousmane innahu la ala llahu yuqasimuka xaamisan fa in adraka almunafiquna ala xalfihi fala taxlahu xata talqani. Ne ko bés yàlla suñu bonne dana solo ab mbubbu, maanaam dina la takkal ndombo tànk boo xam ne na nga bàyyi xel ne naafeq yi bu ñu ñëwee bëgg la koo summiloo, bëgg laa jële ci li nga nekkoon, na nga résisté, na la jaral nga fekk si ma fi ma nekk, maanaam na la jaral sa bakkan, waaye bul seddee mukk ci seen pression boobu. Suñu Aïcha moo nettali xadis bi nee na Ousmane ci dund yonente bi yonente mus na ko wax lu mel nii. Ni nga ko bëgg xam la mooy di nga ma wuute ci xilaafe gu, waaye dina nekk ni mus na ko waxit ne ko dinañ la rey, waaw dinañ la rey bu ñaaw. Loolu la ko yonente yàlla Mohamed sallallahu alayhi wa sallam waxoon ci ak dundam. Kon Seydina Ousmane ngi noonu. Bi mouvement dimbal yi amee ñu assiéger këram, Seydina Aline joxoon na ndigal doomam ja di Ousseynok Assane, ñu jël ay ngànnaay taxaw ci buntu kër gi. Waaw Zubeyru defoon na ko, Talha it defoon na ko, ku ci nekk indi ay doomam ñu encercler kër gi ñoom it taxaw ci buntu kër gi. Waaye yéefar yi dañoo mun a naafeq yi dañoo jaar ca miru gannaaw ba lañ tëb daal di dugg ci biir kër gi. Bi njëgee ñu ngi fekk Seydina Ousmane ibnu Affan toog ci biir këram, ndax dafa wooroon bés boobu yor kaamil di jàng alquran dend ak soxnaam suñuy wax Naila. Biñ ko jamee paaka bu njëkk bi, jaasi bu njëkk bi, Naila dafa dox digganteem ak waa ji Amr moomu
amra dal di jël jaasi bi dal di koy dóor ci loxo naila dal di dagg loxo bi loxo soxna sayyidina ousmane tay l'islam yàgg naa metti mbokk yi l'islam la laata muy agsi fii ba yomb bañ mën koo jot naa sahaba yi daj na ñu ne ak seeni soxna ak seeni njaboot naila moom dañoo dagg loxo bi ndax dafa bëggoon dox diggante yéefar bëggoon rey sayyidina ousmane ak borom këram mu dóor ko jaasi loxo ba dagg wax nañ sax jaasi boobu dret boobu ba léegi mi ngi tàq ci kaamil ñu ne kaamil boobu boo demee ba léegi ci fa mu nekk ca am ñu ne ma nga égypte ba léegi dret boobu ma nga tàq ci kaamil ba sayyidina ousmane ñu jam ko juróom-ñeenti jam juróom-ñeenti xeej lañ ko jam laata ñu koy rey mu ngi fekk mu woor di jàng alxuraan ba toll ci aaya bi ñu wax wa in yakad alladhina kafaru layazliquna ak absarihim lamma samihu zikra wa yaquluna innahu lamajnun wa ma huwa illa zikrun lil alamin ca fu mu nekk sax sootul xasas yaakaar naa wala suma jumee ngeen jéggal ma waaw ñu rey ko laata ñu koy dee sayyidina ousmane waxoon na leen ne nañ ko may mu jàpp julli ñaari rakka bi mu julli ñaari rakka daal di ñaan yàlla suñu borom ne maa ngi leen di seedal ne bu fekkee maa leen tooñ su ngeen ma reyee yàlla na sama dret wala ngaan ci suuf waaye bu fekkee yéen a ma tooñ su ngeen ma reyee sama dret du laal suuf xam nga biñ ko tëree rendi ko deretam dafa deret bi dafa wal jëm kaw naan la ilaha illallah muhammadu rasulullah tooñ nañ sayyidina ousmane rey ko kon sayyidina ousmane rey bu metti lañ ko rey bu ñaaw waaye fekk moom xamoon na ko ndax yonente bi waxoon na ko ndax lu ko jiitu da doon wax ne man kat yonente bi daf maa digoon loo xam ne moom laay toog di ko fi xaar maanaam waxoon na ma ne danañ ma rey kon moom reyam boobu bettu ko sayyidina ousmane.